ñoo ngi fii si arène nationale. Auguste c'est bon. ñoo ngi fii si arène nationale. bokk nu presse Ama Baldé. maa ngi gis seen 200% Pikine bi. gis naa fi Sokh. gis naa fi Nguer bu Zap. gis naa fi Jacob Baldé. Ama Baldé ak Babacar Baldé ak Jules Baldé. mooy Ama Baldé bi ba àndoon nag di préparé contre moom ak Malick Niang mais xaw ma ba xam nag ki muy dajanteel kooku waaye Ama mi saan Abdou Bakhoum ma ngi na lay taxaw mais Fallou dafa mel ni ku daanu leer Fallou lan nga gisee Ama Baldé tey. Ama Baldé bi ma gisoon contre moom ak Malick Niang. waaw moo nekk nii. moo nekk nii. Ama Baldé bi doon bëreeg Malick Niang. Ama Baldé boobu laa gis tey. tey gis naa mbër moo xamante ni man de musuma koo gis. dëgg la. Ama Baldé bi ma gis nii. waaw. bi ñëwoon contre Modou Lo. waaw ak bii bokkul. ak bii bokkul. Ama Baldé dem gis naa mu wàññi poids bu bari. man looloo ma jaaxal. wàññi poids boobu Fallou loo si wax. dafa am lu mu bëgg a jëli. Gris Bordeaux bu xefee. Ama Baldé nga ca tànkam yi. lu leer laa la wax. mais gis naa Baboy bi daanoon Balla bi daanoon Gris Bordeaux andi ko. waaw waaw looloo am. looloo am. yaa ngi gis lépp. waaw. cey làmb dimanche. mais gis naa fi Tafa Sow bi ñeemoon Baboy nekk fii. mais gis nga Grand Tafa. gis naa Grand Tafa. ka mu indi. ki mu indi tey. ak jëm doon indi bokkul. bokkul kooku mooy Fallou sama xarit Fallou bu leeral. ndeysaan Abdou Bakhoum a bokk. tey nag moom damaa gis un Ama Baldé bu teey un Ama Baldé bu calme j'ai vu un Ama Baldé bu calme laa wax Ama Baldé bi ma gis tey bokkul ak Ama Baldé bi ma gisoon contre Modou Lo Ama Baldé bi ma gis tey dafa calme lool Ama Baldé bi ma gisoon contre Modou Lo fukk la andi woon Ama Baldé bi ma gisoon contre Modou Lo explosivité xadar la andi woon mais Ama Baldé bii gis naa Ama Baldé bu tey mbaa juumu man loolu laa gis. waaw mais grand Iba Kane. waaw. tey jii. li Fall wax léegi dëgg la. dëgg la. sa Ama Baldé bi ma gis nii. il est prêt. pour tout. mais mi ngi bëre ak athlète nag. athlète muy Gris Bordeaux. un lutteur physique. très bien merci beaucoup. un lutteur endurant. merci beaucoup grand. un lutteur bagarreur. merci beaucoup grand. un lutteur qui a soif de la victoire. c'est ça. un lutteur qui a intronisé le troisième tigre de Fass. c'est ça. un lutteur qui n'a pas de victoire depuis 2015. merci beaucoup. 2015 ba léegi daanoo. léegi daanoo. te loolu dégg lu ne. dégg lu ne. ñu lay wax loolu ne. dëgg la. nga ne du ma bàyyee bés bi ak Ama. dëgg la grand Iba. moo tax. foo si nekk danger. non fu mu toll nii grand Iba. waaw. dama gis Ama Baldé nii. waaw. démb damay fekk muy touche. waaw këram. dëgg la. ma gis rotation yi muy def. waaw. ak mouvement yi muy def. waaw. ak rotation yi muy def. waaw. ma ne Ama mi bëgg na bis bi. wàññi poids bi Ama Baldé wàññi lan la. pour am vivacité. pour am vivacité. pour gën a moom yaramam. moom yaramam. ndax Gris dafa jàpp dafa diis. dafa diis. comme mu wàññi poids pour mën ko liggéeyloo. mën ko yóbbu fu ko neex. waaw. waaye Gris mooy Ama Baldé man. waaw. su ma ko arbitre sifflé. waaw. dama ko soog directement. ndax Gris lamb ji moo si dàq dóor. nga bàyyi xel. bu ko soog si axe. très bien na dem naturellement. nax ko. mais Gris Bordeaux aussi. muy soog Ama Baldé. mu ñëw teel a lay rey. dëgg la. Ama Baldé ak Malick Niang noonu la woon. dëgg la. Ama Baldé ak Nes noonu la woon. dëgg la. Ama Baldé xamante ne moom mooy. guy gi noonu la woon. waaw. Ama Baldé boo nee teel a lay rey. dëgg la. si boobu la gën a mën a bëre ak yow. loolu la moo tax Gris Bordeaux def prestation. d'accord. Ama Baldé il est prêt. mon frère nuyu naa la. siyaar naa la. mais forme Ama Baldé bi laa bëgg ñu waxtaanee.
Ama Baldé dama gis il a fondu dafa perdre poids loolu wóor na contre Gris Bordeaux. waaw Ama Baldé nag am na lu ñu gis. waaw muy masse bi mu jël. waaw bokk nag masse bi mu bëreeg Modou Lo. dëgg la. waaye nag maa fekkee. waaw. boo gis. bu taxawee maa dégg bu ñëwee maa dégg day tuxu tegee nee. dëgg la maa fekkee la ñëpp di wax. waaw. démb dama gis Ama Baldé. waaw muy répété tuus. mu tuus. waaw tuus bu rëy. waaw dongali sànni tànk bi taw dëpp ma xam ne kii lii la bëggoon ci combat bi. mooy dafa wàññi poids. waaw pour gaaw. dafa wàññi poids. waaw pour vivacité. waaw dafa wàññi poids pour taxaw wan ni Gris Bordeaux. waaw xale laa gaaw naa mun naa bëre te bu arbitre bi ma loolu nga si jàngat. nan nga gisee combat bi arbitre bi génn seen diggante. waaw ñoom ñaar nag ku nekk daa am avantage. waaw. Gris Bordeaux avantage am mooy mu jël bis bi bàyyi koog Ama Baldé. ginnaaw moom mooy xale. waaw te moo bëgg dara. moo ñëw di def examen. donte ñoom ñaar daanu arrangé wut kenn ndax Gris Bordeaux gëj naa am ndam. waaw ndax Ama Baldé combat bi weesu diggante ma Modou Lo daf ko ñàkk. dëgg la diggante ma Papa Sow ba tey. waaw pendant 5 ans wala 6 ans yoo xamante ne benn combat la ci bëre. ci champion boo xam ne Pikine dañ ko yaakaar. waaw muy ñëw di bëre ak ndaanaan bu mel ni Gris Bordeaux. le 3e Tigre de Fass daa am nu muy bëree. dëgg la mooy maay xale. waaw maa ëpp doole. waaw maa dàq xeex. waaw bu arbitre ne prime nga bañ a calculer ci kaw Gris Bordeaux dara. arbitre ne prime nga dox ci kawam. xeex ak moom jàppanteeg moom bëreeg moom. yow di ko digal mu xeex ak Gris. Ama Baldé loolu rek la war a def lépp lu mu def lu dul woo Gris Bordeaux ci xeex Gris wuyu ko mu daw jàppante deful lu ko wax ndax Gris Bordeaux ndaanaan la ci wàllu bëre. waaw ndax xeex bi macha allah ndaanaan la ci. waaw te foo ko kupp day baat rek. ku mel noonu nag da ngay kupp rek. da ngay kupp rek. da ngay kupp rek. loo am jël kupp rek a ko war lu mu kon am moom bu nekkee boro tout la war a jël. maa la ko wax tout la war a jël. tout la war a jël pour Ama Baldé. kon mu warul jël kon karo combat bi nag. warul laal karo. warul laal kër. trèfle warul laal trèfle. tout rek la war a tout rek. tout rek la war a saa nag war na laal saa. déedéet tout rek. tout rek. tout rek la war a laal. kon combat bi tout la tudd. combat bi tout la tudd. jërëjëf mon frère. ndeysaan dégg ngeen analyse yooyu sama rakk yi dañu xam làmb.